رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنة تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنة تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك ay ngom man jaaxle naa toog ci ba mu jaaxle tax ma toog fii man xaw ma corona la xaw ma Covid-19 benn géwél mënatu la am dara ay lii yàlla na ko fi yàlla jëlee ñu sonn nañu waa ma ni seet naa Bamba di sama tungare gaa ngoog su ma ko seetee foog am dara maa ngi seeti Bamba sama tungare gi. Bamba ñu fay soo jaag jorey saay adamay sa baay dëkk Njaay jee Njaay dëkk Ndey Marème moo Njaay jaan Njaay Njaay ma man kan xaali bi ci Dakar su ma séenee sama jaaxle jeex noobal nga kaadar nga adama ay sa baay baaba jëray baay lu réew mi ñaaw ñaaw dina tax a ñaaw kii i may way doomi buur la bab maay bu réew mi ne la ñaaw ki may way buur la mi samaam la mi jagaat yóbbu ci cimetière bi ci néegum ko suul koko yaayi Adama koko yaayi Awa Juuf koko yaayi ginnaama Cees baay ey Bamba Juuf lu réew mi ñaaw ñaaw dina tax a ñaaw gaa ñi yëngu leen corona bi jeex na Bamba may na ma junni dul jeex na fi jóg corona ca kaw meng waay melas na dem Bamba yàlla yàlla dolli si jàmm Juuf kontaan naa ci yow yàlla yàlla dolli si yàlla waaye du nuyu corona jeex na ko naam انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك waaw Bamba naka mu foo nekk one ma doxi bandi doxi bandi bandi one ma doxi bandi lan mooy doxi bandi bandi one ma doxi bandi lan mooy doxi bandi bandi one ma doxi bandi doxal bu la neexee daga daga sa swagger so sharp like daga daga sama copain Bamba amu baay si loolu nag toogal nii yaa si jàmm lu bees na mën a gaañ depuis loor ana bagage nag kaa ngi doxal quoi alors foo toll si mission bi man da bu yàgg lan mo ay teg nii ba dugg ci waaye repas bi jaag na le nga jël bool bi xoolal ah lu fi ñëw ko bon est-ce que yoruma dara bàyyi loo wax nii daay tiit ba yéen tiit waa bu man day dee sax non ndaanaan nga Bamba bilaay ndaanaan nga waaye foogoon naa ni dee na de non barki yàlla ndaanaan nga waaw gis nga non man dama la yab sax yow ah dayoo bi nga yem xaalis bi ngay nangu dina defal lii Bamba man amuma sa fay quoi sama waaye nga gaañ non sérieux amuma sa fay bu bëggee leneen sax ñëwaatal am problème non man maa lay fay sa waay dam nga defal lu baax daal ma fay lu baax sama meilleure copine laa lay may waaw loolu lu rafet la te yow xam naa sa goût xam naa da ngay bëgg yii waaw gis nga xaw waaw kooku laa lay jox meleel ni mat na d'accord bàyyi déggoo ma de meleel ni mat na d'accord am dinaa fa dem waxam moom kóol la na la dem fa jëf waay di nga kontaan dama ndaaraan nga waaw kon jeex na mat na am problème kañ dem fële ñu am lu ñu tegaat kañ dem ok am problème hey sama copain Bamba one ma doxi bandi doxi bandi bandi one ma doxi bandi lan mooy doxi bandi bandi one ma doxi bandi انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك ooy xaama snap sax
envoyé ko sama paa bi wax du am comme nit ñi moom suñu diggante la ñuy bañ a gis peut-être bu ma ko envoyé ba statut ko xam naa naan ñu dee nag lan jongo ma wax du am. yi ñàkk ko fay la def nga fekk ay sinawa ki ay man na tegg ma sa loxo bu la xam man yow damaa génn si yow kon moom mu ngi si affaire yooyu ba léegi man pour man fàtte nga yooyu sax booy fàtte loolu man loolu indiwuma fi man damaa pare si yow man dama la wóolu woon def la sama confident ndakate da ngay senn man aw ma lu may waxante yaa ngi may dégg seen jàmm ama respect si man nag bu fekkee da nga bëgg ndiisu gën la no moo tax ngay dem di ko nettali samay wax yow man dama amatuma sew confiance dama pare ci yow nopp loolu yéen muy ñaar mel ni nga ne géej gi am na ndox ndox waa déglu ma loolu indiwuma yow sama gaayan la yaa ngi dégg xanaa de gaayantew maag yow gaayan dëmm la bu la jekkoo lekk la aw ma lu may waxante xam lan moo fi indi xam la moo fi indi man ay xuloo indiwuma fi xam la moo fi indi dama am sama benn gaayan boo xam ne dafa am xaalis booy kooku mooy loxo si poos soxloo ma loxo si poos ànd leen yaag loxo si poos foo xam ngeen dem fa man booy soxloo ma loolu fii see sama paa bi rek lu may financé rek wuyu ma xool ma xamante dañ booy wuyu ma te corona bi temps yi fii xam naa ne dëgër la baa si ngay def paa bi yor na de mais li mu yor bariwul ki ma lay wax nii nag mooy loxo si poos kan la noonu kooku lañ naan Bamba the king mbaa wax nga ko ne man duma moroom 50 000 duma moroom 40 000 ko waaye seg lay joxe nga naan ma lan wuyu ma foofu lépp dee na man daal soo bëggee dil bi neex man ak yow mu yem suñu diggante yem sama diggante ak yow amul senn bi yow amul wax ndiisu parce que ndiisu bis boo ko waxee dina ko wax papam sama diggante moom yaa ko te man papam laa gën a jox boobu leer na sama wuyu ma sama yoon ne aussi pas boobu du tous mais déglu ma yow daal li ma la wax defal ma ko mais nag donaa soo bëggee ma yow sama discussion ak yow mën a neex bul waaw d'accord sama yoon paa bi dama koo bëgg bàyyil paa bi waaw sama yoon ne aussi mais wuyu ma li ma la wax defal loolu fi mu ne nii poos yi xool cero dara néew fi booy caabi rek xool sama caabi rek laa yor nii booy yaa ngi dégg dinaa ko fi indi wala non du ma ko fi indi dama koy tekkal kër moom dina ñëw su ñëwee nga accueillir ko wuyu ma suy ñëw rek dagal boobu bu ko yërëm bàyyi ko ba mu ñëw fi man rek dama maye dara wuyu ma bu ko yërëm su fi ñëwee xaalis bee bari dafa bëri xaalis man bëgganteewu ma ak moom de man xaalisam laa soxla jeex na xam naa neex na ne li nga toogee nii sonn nga xaalis sonn nga def man kay kañ si nag amoo jom kenn mënu laa mere sama yow gaayaan nga nag mon bébé xam maa ngi dem yow da ngaa ñàkk fay nag waaw temps fait dinañ si gën a wax sama pause dara new si après naa la kii sa WhatsApp dinaa la message WhatsApp mais tey wóor nga ñàkk ko fay rek nga def naa la message WhatsApp merci beaucoup أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنة تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان